ku ne Touba wax dëkku leer ku ne Touba wax xam-xam waaye ku ne Touba wax asraar ñu déplacé wu nag ñëw fi ngir xam-xam jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal Serigne Cheikhouna mi ngeen jàkkaar lool dañ ko seet si woon semaine passée waxtaan wi neex lool bari njariñ lool waaye tamit yu bari feeñ ci xam-xam feeñ ci asraar feeñ ci waaye yàlla feeñal ci ay mbiram mu jëflante ceeg ñu bari gis ci seen bopp ñu ne ñu faaw ngeen delluwaat ci moom ndax continuer waxtaan bi moo tax tey dama naan suite la ñuy def ci waxtaan bi ñu doon waxtaan semaine passée Serigne Cheikhouna am na lu ñu waxtaanoon ci xam-xam muy def ba indi ay preuve gars yi jox ko bopp mu wax ñu ci actualité Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi gars yi toll ci le 8 bi gis ko mënuñu kaay leen ndax le 16 bi digganteem ak Adji Sarr lay baaxal mbir mi maa ngi ak moom le 16 diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr kaay ma wax la li mën a aar Ousmane Sonko wala sax li koy mën a musal dinañ waxtaan ci loolu waaye dinañ waxtaan ci Barthélémy Dias ndax nee na Barthélémy Dias kase du moom moo war Ousmane Sonko waaye Ousmane Sonko am na fu mu war a mën a taxawee foo xamante ni dina xam ni Barthélémy Dias ay pexem ndax nee na pexey Barthélémy Dias day doog a génn am na ñeneen ñu newoon ci biir sëriñ bi tey dina leen génne dinañ waxtaan tey ci nopp goo xamante ni moom la sëriñ biy liggéey nopp gi ñëpp xam nañ ni jamono ji teg na ci tànk ci réew mi balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikhouna Diop mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. barkeb borom Tuba mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida noo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare di jiital ci sunum nuyu ak sunub siyaare ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér amiin waay waaye di ñaanal umma islamique bépp nag di ñaan yàlla gën leen a dolli kattan ba ku ci ne li nga yéene liggéey ci toolub islam bi sunu borom may la fan wu gudd ak wér goo ko mën a defee ci barkeb Cheikhul Khadim di gërëm itam waa Allô Sénégal ci déplacement bi ngeen def ndax Dakar ba fii sori na waaye nag li leen ko jaral mooy xam-xam wallaahi li leen ko jaral mooy biñ fi jaaree ñi leen woo résultat yi waaw ndax li ma ta sant yàlla sëñ Lamine mooy biñ fi jaaree buñ fi defutoon ay résultat kenn ku lay woo naan la jëlaatal sëñ Cheikhouna Diop amul wax nga dëgg waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba la ma daan wax rek muy képp koo xamante ne si jëflante nañ man ak moom santante gërëmante rek moo ciy mujj te loolu bi ma toogee fii waxtaan waaw nit ñi jox ma bopp woo ma ñu jëflante yow xam nga ci lu bëree bëri waaw mottali ko aw làmmiñ nag dafa baaxul waaye insha allahu taala la ma waxoon tey laa ko gën a wax képp ku mu mën a doon koo xamante ne si jëflante nañ yow doo ci rus man du ma ci rus moom du ci rus dëgg la te santante ak gërëmante rek moo ciy mujj ndeysaan waaw sëriñ bi tey waxtaan bi dama koy tënk ci nopp ndax sëñ bi nopp toll nga ci réew mi foo xamante ni amul kuñ la ciy tolloo leen bëri nga ci résultat moo tax ba naa ni téeméeri nit buñ ñu ci woowee ñeent fukki yëpp wala juróom benn fukki yëpp dañ naan satisfaction bi ñu am ci wàllum diggante boole ñaari diggante la moo tax nopp nga ni tey boo ñëwee dinañ la ci wax loo xamante ni lu yéeme lay doon waa sëñ Mouhamadou Lamine nopp yàgg naa ci waxtaan waaw bi ma fi jaaree itam leeral naa nit ñi lu bëree bëri ci mbirum seet ku ko bëgg a xam man ngaa dem topp ci yeneen vidéo yi tey nag boo gisee ñu ñëw man la ñëwal ma wax la ci nopp lu la yéem waaw lu yéem askan wi mooy dafa bari ñu koy woote woo te mënuñu ko wax nga dëgg te wallaahi wa rabbil kaabati ma yor ci secret boo xamante ne si mësuma koo defal mbindeef te gisu ko képp ku ma ko mas a defal nopp moo xam ñaar ñoo xam ne dañoo tàqali ko ay at waaw moo xam diggante boo xam ne sëriñ ko yàq moo xam diggante boo xam ne ay làmmiñ ko yàq moo xam nit ku ñuul ak nit ku weex moo xam jëkkër ak jabar moo xam nit ak doomam moo xam nit ak kami liggéeyal wallaahi wal asimi li ma yor ci secret nopp te digga liggéey waaw ku ma ko defaral waxtu wi ma defaree liggéey bi ba samp ko waaw waxtu woowu du del si mukk amoo résultat taman sëñ Mouhamadou Lamine dama laa waxoon ne waaw man defaruma nopp kese man su ma defaree nit nopp xam nga nopp mooy nit ki bëgg la waaw dama la koy notal ba nga xamante ne si ki ma la notal su tëddoon di nelaw bu yow xel mi dootu jëm ci ku dul yow dama laa wax ne dafa am juróom-ñaari fas yoo xamante ne si mooy fas moom laa fi fekk te bëgg doon cee wax wañ jii ma yor mooy wëñu poqet mag ñi moom lañ ko daan liggéey ca ba woon juróom rek la daa jar waaye fi mu ne wëñ yi dafa am nu ci ne luñ koy liggéeyee daf ci am goo xam ne daa war am juróom-ñaari fas-fas
am ci goo xam ne daa war a am juróom benn fas-fas am ci goo xam ne daa war a am juróomi fas-fas am ci goo xam ne daa war a am ñeenti fas-fas am ci goo xam ne ñetti fas-fas rek la war a am ci goo xam ne ñaari fas-fas la war a am ci goo xam ne benn fas-fas rek la war a am muy juróom-ñaar waaye juróom-ñaari fas-fas yooyu yëpp gis nga gi nga xam ne dafa am maanaam day jël juróom-ñaari fas-fas dafa am juróom-ñaari jat yu muy àndal juróom-ñaari jat yooyu nag man maa la wax ne képp ku ko xamul mënu la cee liggéeyal dara ba nga gis ko ku xamul juróom-ñaari jat yooyu gis nga sëriñ boo gis waaw gis nga boo taxawoon fee ca Guinée nga ne leen xam naa jat gi ñuy wax jatu guutut sëriñ bu la romb picc maanaam bant la lay laale ndax xam nañ jat googu li muy def waaw ci yeew doomu aadama waaw ci duma doomu aadama ci tàqale ñaari nit ci boole ñaari nit ci dëddale ñaara ñoo xam ne da ngaa gis ñuy ànd nga bëgg leen a tàqale sax waaw ba dootuñu laale sax jat googu daf koy def te loolu maanaam boo taxawoon Guinée maanaam nga ne xam nga jat gi bari waana koy gis bant bu gudd la lay laale ndax xam nañ ñoom luy loolu boo fa demee da nga gis nit yor million di wër ku ko jàngal du ko gis ndax ñi ko yor ñëpp man su ma la waxee li ma fay pour am ko su ma la waxee li ma bindal nit pour am ko da nga naa ma déedéet gis nga bu googu jàllee da gi ci topp nga xam ne juróom benn fas la war a am dafa amaat juróom benn jat yu war a àndal yoo xam ne du bokkut ak juróom ñaari jat yee dem ca fas gee noonu la koy topp ci juróom ñaari fas yi fas gu ci ne ak jat ga mi àndal waaw su ko sëriñ bi maîtriser su nekkee ne mën naa rasu biddiwu doomu aadama si yisaana nga gis koo xam ne mën na ko ba noppi te xamul naka la ñuy toppee ji ci biddiwam ndax xam nga lu tax fi mu ne yisaa nga gis nit bëgg a yeew nit te fekk ne ki muy yeew moom guddi lay liggéey waaye fi mu nekkoon nit ki nan nga mën a def ba xam heure bi mu dal mooy da ngay xool biddiw bi ngay xool biddiw bi moo lay joxañ ci ban heure lay tëdd ban heure lay jóg ban heure lay dox waaw yooyu yëpp nag soo amul xam-xamu biddiw doo ko xam leeraloon naa ko bu baax a baax ci xam-xam yi ma defoon ci xam-xamu biddiw waaw ku ko bëgg a teewlu bu la neexee mën ngaa dem teewlu ji ko ma wax leen ne lii ma wax bu ko sëriñ maîtriser alxuraan laa yor waaw wallaahi lancim maanaam su ko defee nit kii tëdd di nelaw bu yeewoo xelam dootu jëm ci ku dul yow moo xam sa patron la moo xam sa soxna la lii ma la wax nag wëral fu ne waaw def lu ba sonn ñëw ne ma sëñ bi man baat bi nga xam ne bis bu yàlla sàkk ma dégg ko mooy baatum nag sëñ Cheikhouna lii ma lay def loo fu ne dem naa ko fa awma ca ndam waaye gis nga bu maa la xam nga weer nii sax wala audio jàmbur wala yaa nangam di ko génne daa baaxul waaye sama téléphone bii su ma la ci wonoon ñi may sant di ma gërëm ci audio ñëpp da nga naan déedéet lii mënta nekk ci nopp ci boole ñaari nit ñoo xam ne dañoo tàqali ko woon ba jàpp na seen diggante dootu am fii ma toog di wax yow fi ma jugee boole naa ñaari nit ñoo xamante ne si wallaahi lancim bañ gëjee laale laa la wax duñ ay jëkkëri ki jabar de maanaam ay mage ki rakk lañ bokk nday ak baay coowal miraas lañ amoon dootuñu woon laale seen jenn rakk moo ñëw jàmmat ma ko daa ñëw ba fii jàmmat ma ko bi ma ko waxee maanaam bërki démb ñoom ñaar toog lañ gisee waxtaan ba déggoo te loolu ñoom jàppoon nañu dootul mën a am ci kaw suuf te billaahi barke Xaadimu Rasuul defar naa diggante boobu ndeysaan defar naa diggante soxna koo xamante ne si dafa nekk bitim réew nekk fa 9 ans mënta am ay kayit soxnaam toog fii ñaan ko baat ne ko mënatuma laa xaar ba ma ko defarelee soxnaam dafa toog di ko xaar ba keroog muy ñëw bi mu ñëwee daa ànd ak soxnaam ba fii mu ne ma jërëjëf ñooñu ñi ngi dëkk fii ngaay ndeysaan yooyu si ma ko doon lim yi ma ci def ci résultat waaye dafa am jet yoo xam ne su ko nit xamut gis nga sëñ Lamine waaw ku xamul jatu guutut ci nopp na dem toog waaw ku xamul jatu segal ci nopp na dem toog dëgg la ku xamul jatu guy ci nopp na dem toog ku xamul jatu ramatu ci nopp na dem toog ku xamul jatu picc mi ñuy wax pitaxu póol te gone yi daa ko xam bu yàgg-yàgg jàpp ke pitax yi xam nañ ko na dem toog ku xamul maanaam picc mi ñuy wax maanaam Moussa ñu bëre ci aw jatam ku xamul na dem toog ku xamul picc mi ñuy wax maanaam piccum sewe picc la moo xam ne mu sew lay doon ku xamul jet googu ñu ciy wax na dem toog mënu la cee defal loo gis lii ma la wax nag xam-xam la yu ñuul kukk yoo xam ne pël yi ci jëmmam buñ gisee ko man dañ koy daw ndax xam nañ ko waaw ak foor gi mu foor waaw man dem naa fii ci benn dëkk di gëstu xam-xam ba ma fa demee war faa fanaan benn paa moo ma woo ba ma ñëw mu ne ma sëñ Cheikhouna ma ne ko mu ne ma dangaa bëgg a fanaan ci dëkk bi ma ne ma waaw ma ne ko waaw ndax dafa am lu ma fii wut te amaguma ko mu ne ma fii ku dul jug guddi du fanaan ku dul jug guddi du fanaan fii nga ñëw ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko waaye yàllaa leen ëpp doole laa ilaaha illallah guddi jot ma def sama yëf toog ñu ne ma ñu bëgg maa lal ci ëtt man leen déedéet bu leen amee néeg jox leen ma fanaan
ñoom ñi ñuy daw ak yooyu fi ñuy tëdd fa laa tëdd ba set ñu xëy ma jox ma lekk ba suur naan ba mandi ci jëmmam. bi ma xëyee ci jëmmam góor gi ma fanaanoon te jàkkaarloo kër daa ñëw ba ci man mu jox ma loxo ne ma foo jugee ma ne ko Touba mu ne ma boo maanaam mu ne ma maga la yar. laa ilaaha illa. maa ne ko wax dëgg yàlla lu baree bare lu ne ci man maga ko ci def. waaw waaw. te booba su ma maanaam guddi gi yi may gis yëpp su ma la ko doon wax da nga naan déedéet. te xam-xam rek am solo. wallaay lancé pa boobu dane ma bi ma xëyee dane ma loo fi jëlewut xamal ne amu fi. ci xam-xam. ci lu ñuulu ci lu weex. ma di ci liggéey di ci am ay résultats yu ne lu ne defal naa ko ci nit. mais sëriñ bi buñ toppee wàllum nopp gi bëri nga ci ay. buntu yoo buñ ko toppee duñ fi jóg. waaye daal li ma la wax. maa la ko wax. képp ku soxla nopp. ak koo mën a doon ak koo bëgg a nopp. billaahi wa rabbil kaabati 24 heures 24 heures laa la may moo ci gën a yàgg. noobu tubaab ak nit ku ñuul ak. ñaar wala nga sanc sa kër duñ juboo nga bëgg ñu nekk benn rek sa xol di sedd. wallaahi 24 heures moo ci gën a yàgg 24 heures yi sax boo gisee ma di ko wax damay bañ a wax nit lu dul am waaye mën naa gën a sax néew. ndax man li may def su ma ko defee ba fas yii fi mu ne fas yi ngay gis bu nekkee juróom-ñaari fas ba noppi dafa am juróom-ñaari garab yi ñu koy daaj. loolu secret la ci. benn bi ci guy lañ koy daaj. guddi. waaw benn bi ci daqaar lañ koy daaj. benn bi ci garabu ron lañ koy daaj. benn bi ñu ngi koy daaj ci garabu niima. benn bi ñu ngi koy daaj ci garabu kii nii rat. waaw genn gi ñu ngi koy suul ci taatu ngeer benn bi nga xam ne mooy seral diggante bi nga xam ne mooy mbirum raw xaanu ci ndox lañ koy sànni. ci ndox. yii buñ ko defee nii rek diggante boobu jeex na amatul lu ñu wax lii moom maa la ko wax. te yow xam nga ci dara jaar naa fi jaaraat. xam naa ci dara. loolu nag. moo tax gars yëpp ne faaw ñu demaat ci sëñ Cheikhouna mu am partie 2. ndax keroog temps bi dañoo xojoon waxtaan bi jarul woon a yaatu noonu. tey tamit am na beneen bu ma fi indi. ndax wàllu ngóora. def nañ la ambassadeur bi. nee nga néew kattan gannaaw yàlla di nga ko génnee ci réew mi. sëñ Lamine ngóora pommade bi ma ci yor jot li ma pommade bële ci suuf. pommade bi ma ci yor su ma la ko wanee. waaw da nga naan déedéet da nga naan lu ndaw lii du ma ko jël. mi ngi nii gis nga pommade su tuuti sii nga gis. pommade sii. waaw su ndaw sii laa la wax de. waaw lem la. joo xam ne dafa ànd ak ay quelques garab. kii boo ko jëlee lum néew. mën ngaa say 1 heure de temps te doo daanu. te barkeb Cheikh Ibra Fall. mi nga xam ne sañu ma cee waat lu dul dëgg. maanaam fu mu fekk néew kattan da koy faj ci ñetti fan. su nekkee ni itam sa awra daa ndaw daf koy yokk. sa awra bu nekkee daa ndaw daf koy yokk. maanaam su nekkee ne itam da ngay gaaw a daanu spécial ki koy jël. nga xam ne moom day gaaw a daanu su ko jëlee lu néew mën naa say 1 heure de temps. su nekkee nga xam ne ay sidit itam daa dellu. nga xam ne daf daan foyee boppam ba sidit di dellu tam. maanaam pommade bii moo ci gën a gaaw. wallaay lancé mu jegee dama koy woo ba mu ñëw ma may ko ma isin ba mu leer mu door a fay. su nekkee ne itam ku mu mën a doon ku ko jël. li ma la ci wax boo ko gisul barke Cheikh Ibra Fall ma delloo la sa xaalis ba wis la ko. man xoola man sëñ Lamine. man xaalis taxu may coow. man li may defar dama koo man man su ma banquee ba banque lum néew damay njegenaayoo million. te million bi léegi nga ko retiré suñ kanam. non lii nii nga fi fekk nii. lii nga fi fekk nii barke Cheikh Ibra Fall wallaay lancé nii ta ma ko jox ci diggam ak soxnaam su ma ko doon noobal. te la ma ko ca laaj ba ma ko laajee ree daf koo jàpp ndax da dem sëñ bi man lii lu ne def naa ko ci nga may laaj lii. ndeysaan xeeb na ko. ndax li ma ko laaj du dara ci moom dafa néew ci moom ma ne ko garaawul rek yow li nga bëgg man sama ndam mooy du xaalis boo may jox. man xiifu ma. man ku amuk dal laa ci xaalis. waaw ku regg laa ci itam ndax man dama cee juddu daal. yaru ci. kon mënu ma cee fuqale. xam nga li ma la wax. waaw mu ne ma yow xanaa man lii reyloo nañ ma ci nag reyloo nañ ma ci gëléem ma ne ko yàlla xam na ne yooyu yëpp du ko defar. lii ma la wax boo ko mënee yónnee nga yónnee ma tur yi fii ma la koy waxee bu dee maanaam te li nga ci bëgg amoo ko wooye ma kuti. laa ilaaha illallaah. bim ci suba teel la xëy jël 2 millions yónnee ma ko. damaa xëyoon jàpp moo tax léegi la ko gone gi retiré ñëw tegal ma ko nii. lu ne am naa ko ci. dama la ko wax dama laa wax ne man client bi su ñëwee ci man. du ma xool li may jox première damay xool bu ma ko liggéeyee ba noppi li ñu seqaat après. waaye gis nga kii. day yokk awra daf koy dëgëral. maanaam ku ko jël itam booy sëy doo gaaw a daanu. képp ku ko jël li ma la ci wax boo ko gisul woo ma delloo la li ma joxoon. ak foo mën a ne. woo ma ne ma sëñ bi la nga ma waxoon gisuma ko numéro bi yónnee ma ci sama xaalis ma yónnee la ko léegi. ba noppi ne la jëlal ma may la. allahu akbar loolu kii moom du ma ci sori kii moom pommade la boo xamante ne si lu ma ci defar. xanaa ñu ko xamut a tax may wax waaye lu ma ci defar du taxaw maam semaine bu ne mën naa cee defar 100.
waaw am na benn waaye bu ñu naan Mamadou Kébé da koy jël fii la koy jëlee bu ñu moom yu baree bari laf ma ciy defarloo yóbbu ko Espagne di ko fa jaay. yii saa daf may wone waa seexu naa ñaata ngay joxe pomade bi foofu ma ne ko nangam mu ne ma la seexu naa xam nga lu may joxe pomade bi fii ma ne ko mu ne ma 200 euros. nee na pomade bi su ko yóbboo 200 euros ma ne ko man nag loolu sañu ma ko man moom xam naa ne kii lu ma ci laaj ñu jox ma ko waaye man damay yéwénal. ndeysaan wallaahi. bu ma la waxee li ma ci laaj da nga naan de te moom bu ko jëlee fii bu ko ñëwee man. su ko jëlee bu ma ko defarlee ba noppi bu demee benn bu ci ne 200 euros la ko jaayee. te day jeex du taxaw. lu ma ko ci yóbbante fi mu ne bu ma yónnee woon ma koy defaral diggante boobu du ma am jàmm maanaam kar téléphone li fu mu toll day woot. ndax résultat yi Mamadou Kébé maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama xarit la dama yii saa dama koy tooñ. am na loo xamante ni dama ni woon dañuy tëj dem ci actualité mais mbir dañoo waxtaanoon. nga ni wax dëgg yàlla tënku mbaam yi nga yor. doo ko jox ku ne. waaw déedéet. te it nit dina yor million ñëw bëgg ko doog ko jox. ma ni kon nag mbir mi ngi ci biir nag. waaw ndax gàllaaj la goo xamante ne si mooy gàllaaj yi ma takk mooy tënku mbaam ñaari gàllaaj yi nga gis. waaw moom la ñu wax tënku mbaam. su ko nit dee takk daf koy ràngoo nii la koy def bu ko neexee mën na ko dugal ci biiram bu ko neexee mën na ko defal ci biti ba ñu dara amul lu koy toj. du gàllaaj yooyu nga xam ne da nga koy takk ñu naan la ay lu muy bañ ak nangam kii dara la bañut. bañul takk di sëy bañul dugg ci biir bàmmeel. maanaam bañul dara. te kii bi ndeyjoor ba rango benn bi càmmoñ. ku ko takk. waaw lu mën a xew. maanaam boo gisee ma naan la nit mën naa yor lu bari ñëw du ma ko jox. en général day am ñoo xam ne ay defkat lañ ba noppi day ñëw di ko wut ci man. wax nga dëgg. te gàllaaj ji ku ko am maanaam ay woo mën a def jàmm ciy mujj laa la wax. kenn mënu laa tëj kaso. la ilaha illallah. kii ku ko am. wallaay la nga si maanaam te dafa ànd ak li ñuy wax foqet. soo ko takkoon di jaay maanaam bu nit dana ñëw ba ci yow jënd lu mu bëggut sax faf. jeex na tàkk. boo ko takkee da nga am bayra ci kanamu nit ñi. waaye dafa ànd ak kaaraange kii nii ci jëmmam gis nga lu weex lii ngay gis mooy càngaayul néew lu fomm moo lañ ko liggéeyee. càngaayul néew. lu fomm kii am na yërey muuma ku mënta wax am na yërey gumba kii su ma la waxee lim àndal lépp. maanaam ñeme ma ko wax fii. waaw kii soo ko takkee nit mën naa jàkkaarloog yow bët set mu xool la ba gis la guddi jot mu lay wër du la gis. dafa ànd ak gàllaaj gi ñuy wax lootor soo ko takkoon doo fekk histoire fu ay war a am li fekk yaa ngi fa toog ay du am boo demee nag lu fa mën a xew dañu koy nettal dañaan la bi nga demee la am. boo ko takkee ku tibb sab tànk ku la lëggéey neewi lii mooy tënku mbaam. billaahi wallaahi boo ko takkee ku la lëggéey neewi. néew yi ba sedd. ku tibb sëb tànk dana newi ci jëmmam yaram wi dana am ay taab dana newi goo xamante ne si li fekk ñëwut ci yow mën naa ne li fekk xawjaloo ko téere bii jox ko mu sangoo ko du dañ. waaw. du ma ci sori li nga def ci gàllaaj gi waxoo ko de. wallaahi laxasim gàllaaj gi su ma la yiñ koy liggéey yëpp ñemewu ma ko wax ci télé. kii moo tax ngeen doo ko jox ku nekk. waaw moo tax man la day am ñoo xam ne ay defkat lañ. gàllaaj gi su ma la doon wax borom tur yu ma ko liggéeyal. maanaam danga naan déedéet. gàllaaj gi liggéeyal naa ko ñu bari ñoo xam ne su ma ko waxoon fii ci télé bi kenn du leen lam-lamee. waaw. am na ñoo xam ne buñ gisee ma wax ci nii. ci jëmmam maanaam daf leen di jaaxal parce que li tax mooy day am yoo xam ne dañ ma ko yàgg di laaj mais musuma nangu. musuma am fitu yenn gàllaaj yi ma di ko joxe parce que man xam-xam dafa am lu ma ciy wattandiku. bu baax a baax même nopp nit day ñëw ci man bëgg ma defal ko ma jàngat ko xam ne kii nitu caaxaankat la ma ne ko du ma la ko defal. ndeysaan. moo tax ku ma koy def lool li ma lay njëkk a laaj mbaa ki nga koy def sa soxna la nga ne ma waaw ma door la ko defal bu dul sa soxna du ma la ko liggéeyal ak yii ma wax ci noob yii nii yëpp man nekkuma koy déet man liggéeyalu ma nangam ak sàngam waaye man boo déggee may wax noob dama ciy def nangam nit gi diggam ak soxnaam. wala diggam ak jëkkëram. wala ki mu bëgg a takk sax. man yooyu laay defar de. man jàngalekatu alxuraan laa duma mooy yàlla de. loolu na nga ko xam bu baax a baax a baax. loo gis ma la koy wax fii danaa ci seet sama digg ak sama borom. ndeysaan. oh sëñ Cheikhouna Diop. àdduna ñoo doon laaj sa waxtaan. ndax sa waxtaan njariñ daf ciy génn xam-xam daf ciy génn. moo tax dañ koy tënk. am na yu bëree bari bëggoon nañ cee waxtaan moo tax comme que bii partie 2 la te dina am 3 ak 4. nañ tënkandi fii. dana gën a yaatu. ñu dem ci actualité te ñëw. njëkkee ko ci Ousmane Sonko diggam ak Adji Sarr. seen procès bi la 16 la de. waaw procès bi de moom la ma ca waxoon ca bu njëkk rek. waaw procès Adji Sarr bi moom cig neen lay mujj. bu neenee kon Ousmane Sonko yi am dëgg. waaw du procès boo xamante ni si maanaam mën naa cee faagaagal Ousmane Sonko ni ko ñëpp yaakaare. bii itam. maanaam li gën a taxaw
mooy mën nañoo aj àtte bi ba beneen yoon waaye diggante boobu dafa am loo xamante ni si dama ko doon bañ a wax ndax. waaw gaa yi ko nekkal fii te di fi ñëw wax naa leen ko ba tàyyi waaye lii xew barki dem moo tax ma di ko wax. Ousmane Sonko dafa taxaw. waaw di xeex système bi. waaw. kon ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci système bi ba jóge ci système bi. ñooñu daf leen a war di wattu. di moytu. Barthélémy Dias mii. waaw lii mu ko def waru ko woon a bett. xam nga lu tax non waru ko woon a bett. lu tax li tax mooy Barthélémy Dias. taxawutoon fii ànd ak Macky Sall di xeex Ablaye Wade. waaw. waaw. bañ demee ba ci yàgg Ablaye ba maanaam keroog bi mu amee problème ak Ndiaga Diouf du Ablaye Wade moo taxaw ne ko defoo dara. du Macky Sall moo taxaw ne ko defoo dara. waaw. waaw. bi Macky Sall demee ba toog du Macky Sall moom moo ko jël dugal ko ci kaso bi ne ko yaa def. waaw. loolu am na wala amul. am na. ba génnee diggante boobu demut taxaw fële moom di xeex Macky Sall mi mu àndaloon kon kooku bokkul ci système bi. waaw. gis nga bi muy jugee ci Macky Sall ay intérêt personnel am. intérêt réew mi taxu ko xam nga Ousmane Sonko bi muy jugee MPO demeen. intérêt réew mi moo tax mu bàyyi. waaw. kii intérêt personnel am moo ko tàqalee Macky Sall ku mel noonu laa la wax Sonko waru koo jël bu dee système bi muy xeex dëgg la. waaw. ku mel noonu Sonko waru koo jël. ku mel ne tey Mimi Touré. waaw. Sonko wërta sax koo jege bay gisee ak moom. ndax mi ngi woon ci système bi. non mi ngi woon ci système bi xam nga li ma la wax. waaw. bi muy jugee ci Macky Sall intérêt personnel am moo ko tax a jugee ci Macky Sall. dëgg la. bëggoon ñu def ko président ensemble te defuñ ko moo ko tax a bàyyi. loolu ñëpp xam nañ ko. waaw. ñun ay sénégalais lañ yor carte d'identité sénégalais du ñu dof. ku mel noonu Sonko waru koo soxla. ñi war a soxla mooy ñi nga xam ne xeexaluñ seen bopp xeexaluñ seen i mais Sénégal la ñu xeexal. dëgg la. Guy Marius kon comme ay Guy Marius Sagna ñooñu. ay Karim Xurum Xaq boo yooyu nga xam ne Sénégal leen tax a jóg. ñooñu la war a jël. di leen déglu. yaa ngi dégg parce que nag Sénégal am na ay gor. mais noonu la amee ay baadoo la. dëgg la. gis nga man maa ko wax Ousmane Sonko na wattu ñii ma koy wax. trop tard nag. moo xam mu yeex moo xam mu gaaw. ñii ñëpp ay complice Macky Sall lañ. mooy. jàppal Idrissa Seck. Idrissa Seck Ndaama Kajoor li. Barthélémy Dias. ndax lam def keroog su nekkoon ne la muy wax dëgg la bu ko neexee waroon naa mën a bàyyi ba beneen bis waaye gis nga jour bi mu ko def dafa xëy enregistré émission bi ba verdict bi wàcc mu door a dugal émission bi. te yooyu yëpp ay plan la. ma di la wax ne Sonko kañ la waroon a gën a mën a wattu Barthélémy. Amadou Sall ak Barthélémy ay xarit lañ. waaw keroog Macky Sall bi muy recevoir. Barthélémy ci kër Amadou Sall doomam la ko recevoir. Barthélémy Amadou Sall la seeti woon. ci loolu ci lañ jógee ba gisee ñoom ñaar toog waxtaan. Barthélémy itam li muy wax naan nangam sangam yëpp moom li mu wax Macky Sall rek lay wax waaye waxut la ko Macky Sall wax. waaw na wax nag li ko Macky Sall wax. yaa ngi dégg. waaw moo tax man la na ko gën a wattu man nit sa baay du ma bañ ngay yow Amadou Sall nga nekk ci réew mi di jël ay nerf ay dof nday yi yëpp di leen ngemb man ma xam koo xam ne sa xarit la yéenay ànd di kii may taxoo kooku du ma ko def. ay Barthélémy yi jëruñoo tàllal loxo na leen bàyyi ñu dem ñii ci jëm teel leen a segg bala ngaa àgg fa nga jëm sax daf lay dimbali. waaw xam nga li ma la wax. waaw ku mel ne tey Mimi Touré. na ko wattu. Mimi Touré. waaw ku mel ne Aïda Mbodj. Aïda Mbodj mel. waaw non ñii ci système bi la ñëwoon dëgg la wala du dëgg. Macky Sall la ñu àndaloon. waaw yow te Macky Sall ngay xeex. waaw kon lépp loo xam ne dafa bawoo ci Macky Sall yow loolu waroo koo laal man loolu laay wax. xam nga li ma la wax. xam naa li ngay wax. ay Thierno Alassane Sall gars yi yii nii yëpp yaa ngi dégg na leen wattu daf ci am ñoo xam ne képp man maa ko wax képp koo xam ne dafa nekkoon ci Macky Sall. transhumé ñëw ci Ousmane Sonko. mu leer ko ne ba mu fay jóge intérêt personnel moo ko fa jëlee kooku Sonko wuru koo soxla. gis nga ay Yewwi Askan Wi yii ñuy wax man ba mu démarré laa leen waxoon ne Yewwi Askan Wi amul. amul. non li tax amul mooy Yewwi seen bopp moo am. parce que ñu ci baree bari ñoo xamante ne si ñëw nañ ci Sonko di mbaxar yàpp tey fexe ba nekk ay maire fexe ba nekk ay député li ko waral lépp mooy dañoo am luñ bëggoon fee mënuñu ko am ñu ne xaaruñ ñoo dabu si ko fii parce que gis nañu jeunesse bi Sonko lañ jox bopp. man di la wax ne Ousmane Sonko. jëlal li la yàlla may moo ëpp doole lépp. dëgg la yàlla fexe na ba jeunesse bi yëpp jox la bopp. jox ko bopp. jëlal kon jeunesse bi nga dem nga continuer. bul yaakaar ci ñii mënuñu laa jox réew mi dañoo dem wut mënuñoo am ñu door a dëpp. waaw. jeunesse banque ci sa gannaaw jëlal sa parti bi nga am muy Pastef bu ko xeeb
bul tàllal kenn loxo yaakaaral ci yàlla tàllal loxo senes bi jël nga dem man maa leen ko waxoon neewoon naa leen Ousmane Sonko la koy tee nekk candidat Macky Sall defagu ko kon daal ba léegi mën naa nekk candidat ba gëm nga ko wallaahi day nekk candidat Ousmane Sonko day nekk candidat Ousmane Sonko day bokk ci élection yi Ousmane Sonko bokkul waaye kan moo ciy bokk sax nag foofu kan la kon kan mooy xanaa duñ ne dañuy jëri Karim Wade ma nga xam ne daa dem fële toog fa ba élection yi ñëw mu nekk wala dañu am ni c'est Khalifa Sall wala kon dañuy jëli kan moo koy wala kon Idriss Seck mi nga xam ne moo dem ba ci yàgg mu dugg pale waxtaan ak moom ñu bindee kayit ne ko delloo ñu lu ñu joxoon mu daal dem toog fee moom lam bëggoon ci Macky Sall mënu ko am moom la ñu jël jox ko réew mi lan la kon kon li ñuy xeex ban njariñ la am bakkan yi ci faatu nii ban njariñ la am kon sëñ bi Ousmane Sonko jëlal li la yàlla may nga dem yii ci des nii yëpp gars yi dañuy wax amul solo de gis nga jub ji ne ci yow ba nga mën a nekk impôt demoon taxaw ñemee wax lu benn politicien mës ta wax looloo tax nit ñi jàpp la sama classe gii seen yoon mësu ceene ñun jàng ca daara ja dem jàngale ji wàcc téye suñu kurus nit woo ñu ñaan lañu yàlla ñu duggal ko xalwa ñoonu ci loolu lañ ma sane li ñu ci dugal li tax ñu nangu cee dugg mooy njub gi nga ñu wan njub googu nag li feek ñu ngi ko gis ci yow dañ lay topp buñ ko noppee gis ci yow nag dañ lay baax yaa ngi dégg njub googu nag ñu ngi koy gis ci yow ba tey yii maanaam Barthélemy génn di wax ñëpp xam nañu intérêt boppam la moo ko tax di wax ana loolu mooy lan muy Barthélemy daa dem ba xam ne ñëpp Sonko lañ jox bopp mu xam ne su li fekk mi ngi continuer ak Khalifa Sall di dem ci Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko rek moo am doole mais ñoom mënuñu am doole ñu ne kon nañ fipp Barthélemy lu mu wax Khalifa Sall ko wax loo Khalifa non Barthélemy lu mu wax rek Khalifa Sall ko wax loo parce que Barthélemy xam na ne bu Khalifa Sall bu demut Sonko demut yaa ngi dégg 2029 gars yi mën nañ ko jox bopp muy carte intérêt personnel am yo pièces yooyu laay wax Ousmane Sonko bu mu ci daanu wax nga dëgg de yaa ngi dégg na dox dem ak boppam li ko yàlla may mu jël Serigne Cheikhouna révélation yi am na solo waaye émission bi li may wax rek boobu ba léegi waxtaan ak yow géej la dañuy dem rek ba doyal dëppaat moo tax damay bàyyi nga tënk ko fii daal di tàggatoo ñuy dem te dinañ ñëwaat ndax partie 3 4 5 ba 10 dafay am sëñ bi incha allahu taala xanaa duñ def lu dul sant ñëpp te di gërëm ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér waaye di leen gërëm bu baax nag yéen waa Allô Sénégal ndax li ma gën a sawar ci yéen mooy da ngeen a fexe ba képp ku dul wax ak dëgg du leen ko dalal ci seen site bi wallaahi tey loolu njub la goo xam ne yàlla leen ko defal man ak njub rek ci laay nawee nit Ousmane Sonko su ma ko toppee di ko jàppale ba nangoo def ci mbiram di ko daggal ay xalwa sama gone yi timis ju jot ñu di ko jàngal ay yaasin loolu maanaam njub gum njub moo waral ñu koy defal yooyu yaa ngi dégg su ko defee nag loolu ci lañ leen jàppee ci lañuy jàppee lépp muy baatu njub man nit ku jub nit ku dëggu daf maa neex loolu yàlla ma ko bind nit su jubee rek su dëggoo daf may neex moo tax noonu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di wax ne itam ñi nga xam ne ñi ngi ñu jéem a jot maanaam mu xaw a jafe itam du suñ coobare ndax dafa bari ñu koy jàmbat kon faawu tey baat boobu man dama laa waxoon keroog ne li may def ku sa ndey liggéeyu dëgg wallaay la xasim doo ci bokk doo ci bokk nit mën naa ñëw seetaan ko gëm ko romb ko dem waaw nit mën naa ñëw tombe ci ubbi ko rek woo ma ñu jëflante wallaay la xasim ndey ma ko liggéey ndax man bi may dafa am tur woo xam ne bi ma koy sikkar dafa am lu ma ci doon ñaan yàlla di ko liggéey di ci ñaan yàlla ba yàlla may ma ko muy damay ñaan ku aajoom nër ta faju yàlla buñ gisee képp ku sa aajo nër ta faju yàlla boo ma woo téléphone amiin waay képp koo xamante ne si itam ndeyam liggéeyul kër baayam lu jar muy dox ba daje ku mel ne man ci xam-xam ci gëm boppam ci dëggu yàlla buñ tasee loolu dama ko ñaan borom bi subhanahu wa taala ba may ko yàlla nag mooy maye lu ne yaa ngi dégg kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal Serigne Cheikhouna Diop lañ leen indi loon di borom xam-xam di nitu yàlla waaye nekk koo xamante ni xalimaam du laal suuf buntu yi mu wax tey ci nopp am na solo waaye buntu yi mu wax ci wàllum ngóor ak yeneen am na solo waaye xalwa gee ci raw xalwa gi nag dinañ ci dugg beneen jour mu duggal ñu ci xalwa ñu wax ñu ci xalwa yoo xamante ni bu leen di wax ni muy duggee xalwa tey da ngeen di jommi waaw mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf